asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corrigé de la Strada dañu leen di ziar bu baax waa bëggoon a def benn vidéo bu gàtt rek expliquer tableau bii nga xam ni mooy Svolta a sinistra indiretta tableau bi moom toujours maanaam da lay wax ni yow boo ñëwee ci croisement bi te yow nga bëgg a jàdd sa càmmoñ mënoo jékki-jékki jàdd sa càmmoñ faaw nga def percorso bii nii li ngeen di comprendre mooy lii yëpp ay plan ay tableau yoo xamante ni boo comprendre tableau bi jëmmi tableau bi da nga xam lu muy expliquer espace yi ngeen gis yu gris yi ay tabax la yi ay quartier ay loo ay kër ay tabax gis nga yëpp ay tabax la léegi nag espace yu weex yi mooy espace yu lii vide mooy espace yu vote yi ay mbedd la yëpp ay mbedd la gis ngeen léegi yow attention léegi yow bu fekkente ni dangaa jóge ci mbedd mi di yéeg ñëw ba ci croisement bi te yow nga am soxla ci côté gauche maanaam ki ngay seet fii la nekk mais yow amoo droit svoltare directement à sinistra moo tax mu tudd svolta a sinistra indiretta da nga war a proseguire da nga war a dem tout droit ba ci kaw ba ci beneen incrocio bi nga jàdd à destra nga wàccaat soo ko jël nag ni def tout droit dem fi nga bëggoon a dem waaw moo tax yow jàdd nga à sinistra mais pas directement da nga wëri pour mën a jàdd sinistra tableau bi loolu lay wax léegi nag yow boo gisee tableau mel nii li ngay wax mooy li ngay def mooy étudier schéma bi plan bi nga koy étudier après nga appliquer ko beneen tableau bi may indi mi ngi ci beneen argomento muy andamento della strada principale ba tey schéma yi plan yi laa bëgg ñu jàng ko rek boo jëlee image bi strada principale bi toujours mooy strada bi nga xam ne moo gën a rëy mooy bii nii fii mooy bii mooy strada principale bii fii mooy strada principale léegi da lay wax strada principale boobu andamentom nu mu bindoo ak strada yi muy croisé nuñ mel yow mi nga xam ne yaa nekk ci strada principale bi xamal ni yaa ngi fii bu dee ci A bi yaa ngi fii di sa strada ni la bindoo moom dafa jub kocc di ab virage lii ay strada ay incrocio la ay strada yu dajel la ñaari incrocio la am bu dee bii ci bi strada dafa courbe dafa dëng ni la def yaa ngi croisente strada bii nii ay oto mën nañ faa génnee bu dee bii moom dafa courbe mais moom ñaari strada nga dajel waaw croisement bi ñaari strada la mais strada principale bi gën a mag te nga nekk ci yow mooy bi nga xam ne bande bu dijj bi mooy bi ngay gis bi nga xam yow mi nekk bande bu dijj bi moom mooy strada principale yow mi ci nekk yaa gis tableau yii kon mbokk yi xam naa ñu yemale ko fi beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf